جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين فاق جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين فاق جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين خدم أحمد على الكرام مسلم بكل احترام درجة الرسول أحمد سيارة الحياة حميد من يصيمني من الضرر من كل شيطان وجن وبشر حميد من يصيمني من الضرر mbokku Sénégal mbokku àdduna bi rawatina mbokku Réfane menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mat Sila nekk diwaanu Réfane Samel Ngom képp ku bëgg lu baax muy lal armoire coiffeuse ak ana ñi bëgg lu baax kaay leen xool yi xeetu lal yi xeetu armoire ay coiffeuse yu am classe ay angle ak ay porte waaye am ay fenêtre am na ñu defare ko ci ay bois yu wuute xoolal ma bii lal ñu defe ko bois rouge dama ne jëlal bële nga xam ne dibitu lañ ko defaree waaye man bi ma daaneel mooy bois fraqué bi waaye seen menuiserie Ngom et frère yemul foofu day defar ay porte ay fenêtre yu am classe yoo xamee ne amul fenn ci Sénégal wante dama ne yéen mbokki menuiserie yi nekk diwaanu Réfane ak li ko wér soxlaatul ngeen di dem fenn di wuti bois wala ku leen ko dagal lépp am na seen menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mat Sila ngaar yi Serigne Mat Sila yemul foofu soo fa demee di nga fa fekk ay xeetu bois yu wuute lu si mel ni ay bois rouge débutant fraqué waaye yemul foofu di nga fa fekk ay planche ay contreplaqué ay châtain ak li nga xam ne mooy ay tirant yéen ñi nga xam ne da ngeen amoon jafe-jafe dagg seeni bant jaratul dem fu sori su ngeen ñëwee si menuiserie Ngom et frère am na fa xeetu machine yëpp mu nga fa. waaye yow mi nga xam ne sa xew daf la bett doxantul ndànk si menuiserie Ngom et frère di nga fa fekk ay xeetu lal ay armoire ak ay coiffeuse yoo xam ne dañ ko defar ba pare nga choisir bu la neex mu jaay la ko ci ay njëg yu xéwalee te loo si xamul menuiserie Ngom et frère day doxantu ba sa kër montel la ko ci noo ko bëgg. kon képp ku bëgg lu baax mën nga doxantu ndànk ci menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mat Sila nekkee feese diwaanu Réfane Samel Ngom mën nga leen woo ci 76 578 18 18 76 578 18 18 wala nga woo leen ci 77 559 12 16 77 559 12 16 77 559 12 16. asalaamaaleykum wa
wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew, seen site bi di Baol Média Production ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan suñu borom ba la ñu jéggal. te nag ñu ñëw fas yéene ànd ak yéen seen plateau spécial Magal Touba Refane édition 2020. comme ni ngeen ko gisee rek ku ne xam na ne mbas mi di coronavirus moo tax xew-xewu diine yi doon am ni na mu doon amee mënut a ameeti noonu, moo tax waa dëkk bi di ko fas yéene magal ci jàng alxuraan ak xasaayit. ci loolu la waa Baol Média Production ñëw indi leen plateau spécial. te nag ñu ngi fas yéene ànd ak Serigne Mame Mor Tine xasaayit dëkk Touba Refane. ñu ngi koy ziar bu baax a baax tey am mbégte kontaante teewaayam ci plateau bi. di feggoo ki nga xamante ni mooy oustaz Modou Gueye Thiaw dëkk fii itam Touba Refane Pey si Ndiane, waaye mu ngi fas yéene seq ak laaj ak tontu si ki nga xam ne mooy oustaz Magou Faye, moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax te di ko jox wàccuwaayam. kon xam naa duñu guddal, dañuy jublu si liggéey bi rek incha allah jox oustaz Magou mu nuyoo dal ay ganam, su ko defee rek ñu soog a jublu si waxtaan bi. jërë ngeen. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asraf alanbiyaai walmursalin sayidina wa maulana muhammadin alamin wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin wa ala asna xadimihi wa ummatihi ajmain. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi ñuy topp ci Baol Média Production, ñu ngi leen di ziyaara, di leen jaajëfal ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci Baol Média Production. di am mbégte bu baax a baax ak kontaante ci ñëwaat ak yéen ci plateau spécial ngir waajtaayu màggalu Touba Refane. niñ ko baaxoo ànd ak yéen màggal gu jot, ren yàlla dogal ni jamono tedde tax màggal gi ñu fas yéene koo dund ni ko Cheikh Mouhamadunil Muntaqa digle, yal na ko yàlla yokk wer te gën koo yàggal. moo tax Baol Média Production tànnal leen plateau yu am solo yi, ñi war cee ànd ak suñuy gan di leen dal ci jataay bi ni ko sëñ alhaaji waxe al oustaz Serigne Mouhamadou Gueye Thiaw moom la ñuy àndal ci waxtaan wi. incha allah su noyooxee danañu ñëw ci thème bi mu war a waxtaane. ñuy ànd ak it suñu Serigne Mame Mor Tine, ñu xam ko ci njàngum xasida ci biir Touba Refane ak mboolem li ko wer, waaye ak sax mën nga ne mboolem ci biir Sénégal. moom itam ñu ngi koy dalal bu baax te di ko jox wàccuwaayam. dañ leen di jox ñoom ñu noyoo, su ko defee nag ñu door a ñëw ci plateau bi incha allah. kon oustaz ñu bay la nga noyoo. auzu billahi min asaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min asaytaani rajim rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. bismillahi irrahmani irrahimi wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin wa sakkilu bi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan laa yura li misliya waliya baxasaaqatan wa nuura wa fi stiraati yassiril murura wa habli sikra bi sukrin kulla xiin wa uddani min jumlatil muqarrabin wala tasal yaa maliki dalili wa hasibaniya wa kun xalili wa allimani min ladunka alma xata asira rasixan xidama. mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki Touba Refane, mbokki bitim réew, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaara, di leen jaajëfal, di leen jéglu bu baax ci kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati, waaye dafa fekk ne kaddu ndigal la. mu ndigal moom caabi du tijji, waaye bu yees itam du tijji.
di siyaara sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi muy Baol Média Production ñoo ngi siyaar ñëpp di jéglu bu baax di siyaar sunu kilifa yi nga xam ne mooy Serigne Abdoulaye ak Serigne Mamour Tine mi nga xam ne ko ràññiku ci xasida yi la ñoo ngi leen ñaanal bu baax suñu boom yokk leen xam-xam bu baax di siyaar itam Serigne Alaaji Fay mi nga xam ne daanaka moo war a liggéey bi ñoo ngi ñaan suñu borom matériel bi suñu borom barkeelal ko bu baax ba mu gën ci ma diggale Cheikh Ahmadou Bamba barke maam Cheikh Ibrahima Fall xam naa kon ñu daaneel foofu jox Serigne Mamour Tine bismillah. jërëjëf oustaz ci nuyoo yu am solo yooyu ak ñaan yi ak ni nga dalalee mbokk yi ci jataay bi ñu ngi lay sant bu baax yow itam di la jaajëfal di rafet lu baax sab teewaay ngay kenn ci Touba Refane yow itam di borom xam-xam saytu fi lu am solo muy jàng ak jàngale incha allah bu ñu delsee danañ ci gën a yaatal kon sëñ Mamour ñu bàyyi la yow itam nga noyoo rek bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziyaare di leen ndokkeel ci bés bu tëdd bi di waajtaayu màggal Touba Refane di bésub sant ci sant Serigne Touba ci jaar gi mu jaar fii di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu ko saqal oustaz Abdou Magou Faye lay siyaare bu baax Serigne Modou Guèye ñoo ngi leen di siyaare bu baax di siyaare itam Serigne Alaaji Faye mi nga xam ne moo jiite liggéey bii di Baol Média Production mooy lu am solo di ko ci ñaanal tawféex ak yëkkatiku bu baax di siyaare mboolem ñi nu àndal njàngam xasaayit mi ñëpp ñu ngi leen di siyaare al imam Serigne Alioune Dione ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare itam président daayira Sopp Xaadim Rasool Baye Aliou Thiaw ñu ngi koy siyaare di siyaare sunu ay waajur di siyaare Serigne Assane Sung oustaz Abdoulaye Faye ñu ngi siyaare ñëpp kon oustaz magguñu daloo la kaddu gi rek incha allah ba mu del siwaat macha allah jërëjëf Serigne Mamour ñu ngi lay sant bu baax nuyoo bi matale na jotal na mel na ni yokkal nga ñu sax lu ñu fàtte woon te mën da ñàkk ci jotaay bi ndax saa buñ ne màggalu Touba Refane war nañu fàttali lu waral ñu koy def noonu nga ko waxee ci sa biiri kàddu mooy jaar gi fi as Cheikhul Khadim jaaroon bi muy dem Mauritanie muy tukkeeb ñaareelam tombeek atum 1903 loolu yi la ñuy fàttaliku bu ñu koy fàttaliku itam du mën a ñàkk suñu kilifa yi fi nekk saytu liggéey boobu muy waa daayira Sopp Xaadimu Rasuul jëwriñ alhaaji Alioune Thiaw ak al imam Serigne Alioune Dione ak ni nga ko waxee al ustaas al mujahidul akbar alhaaji Abdoulahi Faye ñooñu buñ leen tuddee rek tudd nañu Touba Refane gépp kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci fàttali googu ak itam noonu nga delloosee suñuy xel ci ñoom ndax mënu cee ñàkk kon xam naa ne dañu lay bàyyi sëñ Mamour nga ubbil sëñ Modou Guèye su ko defee nag ñu door a ñëw ci waxtaan wi incha allah kon bismillah bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima malaktu bi rabbi jilal mawj wal yami بمدح الذي أنسى أزل الفلك كالخم ملكت بربي مخجل الموج واليم بمدح الذي أنسى أسى الفلك كالخم
مرامي وحاجاتي لربي توجهات بعمد وسكر ولي كان بسكم مرادي كوني عبد ربي خديم من أخاطب بالسكر والحب ذا حسمي مذاياك يا كلي لدى الكل قد جرت ولكنها جلت عن السحر والنسم مثاياك يا كلي لدى الكل قد جلت ولكنها جلت عن السحر والنسم مقامات خير الخلق عن خير ربك مخيبة فلتقرأ سورة النجم محمد المختار لا خلق مثله عليك سلام من له الأمر كالحكم محمد المحروف ماح ومانح وبالحس مخصوص مصان حن الوسم محمد المحروف ماحل ومانح وبالحس مخصوص مصان حن الوسم مجيب مجاب مر تدلمو لكل داء مبيح ومبعوث إلى الحرب والعجم مديء جلاحنا رجانا محلل ملك ومحسوم من الناس والوهم مدينة علم مرتجى منة لنا جريء ومنج من سناب ومن سلمي محلاه عني بالنبي كل فاسد وسرت بي عبدا خديما بلا خمي من الله رب العرش أبخي صلاته بتسليمه للمصطفى مخجل اليمين من الله رب العرش
أبخي صلاته بتسليمه للمصطفى مخجل الهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. macha allah jërëjëfati Serigne Mame Mor kàddu yi wax dëgg yàlla am na solo xasida gi tooyal na xol yépp waaye daaj bi moom xam naa di nga ñu wax fu mu jógee bu fekkee yaa ko créé ñu xam bu fekkee itam am na fu mu jógee ndax dafa daw yaram lool booleeg li ngay jàng nga xam ne xaraf yi daanaka rek kiy déglu mën naa topp li ngay jàng di ko bind loolu lu am solo la ci ab jàngkat ndax njàngum xasida kenn ku ne la mu cay yéege ñii daaj bee mooy gën seen yéeg-yéeg ñii xasida gi ngay jàng ñii yéeg-yéeg bi nga am yow miy jàng kenn ku ne daa am loo xam ne moom lay jële ci li ngay jàng kon sëñ Mame Mor dag ñu ñëwal ci daaj bi fu mu jógee. jërëjëf oustaz Abdou Mogou Faye ñu lay ziyaaraat bu baax di kontaan bu baax ci laaj bu am solo bi daaj boobu ñu daaj muqaddamatul amdah fi masaayal miftah loolu nag moom sunu air la mooy daaj bi nga xam ne moom la ñu njëkk a def cassette l'an 2010 moom la ñu njëkk a def cassette en studio ñu ciy sant bu baax a baax li nga wax itam dafa am solo am njàng araf mooy jiitu ak mokkal bu amee sa xel mën a dal nga mën a am respiration ci li ngay daaj kon loolu rek lañu amal liñ ci leeral. tabarkàlla jërëjëf sëñ Mame Mor xam naa li ma ci gën a bégloo nag mooy ku la dégg nii nga waxee dina xam ne ku maîtriser li ngay def la nga ndax loolu daa am solo ci nit ki lu muy def mu mën ko bu baax ba ki koy seetaan wala ki koy dégg la xam ne kii lu mën lay def fi mu ne saa booy seetaan nit muy def dara bu fekkee mënu ko moom balaa son yow mi seetaan nga son waaye bu ko mënee doo son moom du son tubaarkàlla lu ci am solo la daaj bi itam ñu xam ne kon ci yow la bàyyi ko yaa ko fent kon loolu wax dëgg yàlla ab sag la waaye itam luy soñ la mboolem ñiy yëngutu ci xasida ñu xam ne yëf yi ñun ñëpp la fi nekkalu fi kii waaye ku góorgóorlu rek sa mbir a ngi ci yal na yàlla sam la te gën laa kàttanal gën laa dëgëral barkeb Serigne Touba kon ñu dalal oustaz Serigne Mouhamadou Gueye Thiaw moom itam bokk ci doomi Touba Refane yi waaye dàll fii baa ni ñu koy waxee ci daara yi Serigne Youssoufa Ndour boo wàcc alquran delluwaat jàngaat ko boo wàcc ko doora yokk àllubaam nag ci njàngum xam-xam foofu itam la ko tàmbalee ba jànge fa lu bari doora yokk ay jéegoom nag ba fale ci al asar bu Tuuba foofee la jànge moom Serigne Mouhamadou Thiaw mi ba làq fa ay lijaasa yi mu jot a am doora dellusiwaat fii ci Tuuba Refane nag ne ci jàng ak jàngale muy koo xam ne itam li ñuy geesu ci boroom xam-xam yàlla def na ko ci moom muy maandu gu ànd ak wayaf waaye di ku am ak dal nga xam ne ku ko xam ci melaw yi nga ko xam moom du nit kuy soppeeku yàlla dogal itam ma nemmeeku ci moom loo xam ne lu ma xam la ci moom muy ku bëgg Serigne Touba la ak bëggam Serigne Touba saa boo jaxasoog moom day fes loolu nemmeeku naa ko ci moom nag la ñu war a seqal jataay bi tey sëñ Mame Mor dañu gunge ci xasida yi ñu ànd maag suñu xarit suñu soppe Serigne Alhaaji Fay ci question yi ak itam ci modéré bi incha allah oustaz ñu war a waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine muy jëmm ju rëy ci lislaam waaye di jëmm joo xam ne ku tudd yoon wi di yoonu murit mënoo koo fàtte ndax bu ñuy wax yoon wi moo ko waral Babul Mouridine loolu sembal la woo xam ne moom rekk a ko ràngoo ci yoon wi
kon ku mel noonu waxtaane ko yaakaar naa lu am solo la ci ngay def muqaddima mooy soloos waxtaane nitu yàlla waxtaane góor yàlla waxtaane ku mel ni a Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine ndax ñoom saa boo leen waxtaanee yaa ngi waxtaane yàlla yaa ngi waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi waxtaane saxaaba ya waaye yaa ngi waxtaane Serigne Touba ak ñi mu yaroon te ñooñu waxtaane leen mooy dundal xol mooy tax nit ki xam ne ñooñaay roy waaya kon loolu yëpp ci soloy waxtaane la leen ci la bokk kon incha allah ci soloy waxtaane ñooñu ci ngay ñëw ci muqaddima bi ñu door a ñëw ci tomb yi ci topp incha allah bismillah ustaas. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di gën a siyaaraat mbokk yi fi teew comme ni ñu ko waxee woon ci tamli bi rek di jaajëfal seen mbokk mi nga xam ne mooy Serigne Abdoulahi Faye ak Serigne Mame Mortine ak Serigne jëwriñ ji nga xam ne mooy Serigne Alaji Faye comme ni ko sëñ bi sakkoo waxtaane góor yàlla dafay yokk ngem dafay doli itam leer ndax alquraanu karim sax boo demee li mu wax ala bi sikri lay tatma inul qulub fàttaliku yàlla mooy dalal ab xel am xel waaye itam bokk na ci li nga xam ne dafay doli ak ngem fàttaliku yàlla nag yàlla su borom dafa am ay gaay ci kaw suuf yoo xam ne boo leen di fàttaliku rek yaa ngi fàttaliku yàlla comme ni mu ko waxee mu nekk loo xam te ni waxtu woo xam ne ñu ngi leen di waxtaane su boom dafay wàcc yërmandeem ca jiwu jooja ni nga xam ne la taw di naatale suuf di ko dundal waxtaane góor yàlla yi noonu la ñuy mel ci xolab jaam li ngi firndeel sëñ Touba wax na ci ay nit li yoo xam ne soxna Awa Buso moo waraloon sëñ Touba nit li booba ndax soxna Awa Buso dafa toog diir bu yàgg gisul sëriñ Touba mooy tey de mënumaa ñàkk siyaare sëriñ bi mu dikkee fekkoon sëriñ bi tëju waaye bi mu dikkee dafa tijji bi soxna Awa Buso siyaare sëriñ Touba daal di ko xamal ne que loolu Touba di wax tëju laa def nag saa borom waaye gis naa boo xam ne li ma ko liggéeyal mbooleem li ma fay gi ma fay def naa ko ci mbooleem defukaay ba xëjatu ca li ci des nag dama ko def ci kaw jaww ji fuñ ni waxtaane ma leen ko sottil fekk na puñ duma siwat kon waxtaani góor yàlla inda sikri saalihiina tanzilu rahma bu ñu waxtaani góor yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na suñu boobu day wàcc yarmandeem kon lu am solo te itam daa defar itam société da nga xam nit ñoom niñ doon dunde da nga xam seen i jikko ngir nga mën a roy ci ñoom bu fekkee duñ leen waxtaane nag ñooñu seen jëf ak seen i jikko ak seen melukaan daanaka duñ ko xam bu ñu xoolee téere yi ñu taalif yépp seen ginnaaw ngir boog ñu leen di waxtaan ak di leen fàttaliku rek ngir ñu mën a xam bi ñu teg suñu tànk ak itam dana dali itam bogg ak ki nga xam ne soppan la dana dali bogg gi nga xam te ni boggoon nga ko sëriñ bi ndax ginnaaw xam nga ay jikkoom ne jikko yu baax la bu fekkee ku baax la yow da nga gën a dali ak bogg ci sa diggante ak sëriñ boobu ñuy waxtaane dim ji ñuy waxtaane nag di maam Cheikh Ibrahima Fall mu nekk koo xamante ne nii léppam di Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Tuubaa léppam di suñu borom kon rawatina kon ñuy waxtaane jëm ju mel noonu nga xam te ni buñ nee bu yoonu murit moom mooy kenn gi ci ëpp doole ndax moo sos xamle yar bu ñu mën a jëriñ Sëriñ Tuubaa kon yaakaar naa muqaddima bi xam naa du mën a gudd waaye daal li gën a am solo mooy ñooñu dañoo war di leen fàttaliku jamono ju nekk di leen fàttaliku ndax kenn ku nekk yaa ngi fàttaliku ka nga am te nun ñoom la ñu am kon war nañu di fàttaliku bu baax di indi seen ndam ak seen jaloore ak seen postef ak seen bokk gi ñu bëggoon seen borom fu ñu tëloon seen diggante ak seen borom bu ko defee li muy jëriñ ci nun bu ko defee moom ñu gën a góorgóorlu te roy leen ci jikko yooyu kon bismillah sëriñ Abdoulaye yaakaar naa kon mën nañu daaneel foofu ci muqaddima bi. tabaarkalla jërëjëf oustaz noonu nga ñëwee ci laaj bi yaakaar naa xam na fi ñu war a jëm kon wone na fi ñu war a jëm yal na yàlla fay la ginnaaw bi nga ñu xamalee solo si nekk ci waxtaane ñu baax ñooñu ñu xame ci ne yàlla am nay gaay gaayooye nag la tax ñu doon gaay yàlla loolu mat naa xam te Cheikh Ibra Fall mi ca la bokk moo tax Baye Mbaye Jaxate waxoon ne waxtaane yàlla ki gaayam yiw wu nit masa am yëggal ne it ca lu juddoo yow murit bi xamal waxtaane duniyaa ki gaayam bon gu nit mësa bon yëggal ne it ca lu juddoo yow murit bi yëgal kon ñaar yooyu rekk fi nekk waxtaane gaa yi yàlla yi ak waxtaane gaa yi àdduna ñun nag gaa yooyu lañu am ni nga ko waxee léegi Cheikh Ibra Fall di kenn ca ñoom
ñooñu nag ku leen bëgg a waxtaane mënta ñàkk nga ñëw ci seeni askan fu ñu bokk ñooy ñan, ndax garab gu nekk lay tax ñuy wax garab mooy reen yi ca suuf, ndax mooy waral naataange ca kaw. kon nga ñëwal ñu ci aw askanam fu mu bokk. kon bismillah, yaakaar naa maam Cheikh Ibrahima Fall buñ dee wax di lim aw askanam béréb bi mu gane jamono dañuy mën a wax ci gàttal rek ne Cheikh Ibrahima Fall waajuram bu góor mu ngi tudd Serigne Modou Rokhaya Fall, Cheikh Ahmadou Rokhaya Fall. waajuram bu jigéen mu ngi tudd soxna maam Seyni bu Njaay bokk ci waa Njari Njaay. waaye béréb bi mu ganee àddina moom ay wax yu bari da ci am, dañuy wax ne Gébu Fall, ñu ne Njabi Fall, ñu ne Ndànn Fall fii la ganee àddina 1856 ci la ganee àddina. waaye mu ngi delluwaat ci sunu borom 1930 ci la delluwaat ci sunu borom. mu doon koo xam ne dafa jàng alquraanu karim ba mokkal ko. waajuram woowu di Cheikh Ahmadou Rokhaya Fall ku mokkal alquraan la daan ko jàngle. bokkoon ci askan wu baax woo xam te nii dañ doon yëlifi waaye kenn daawu leen yëlif. bokkoon ci ñi nga xam ne dañuy moom jamono, bokkoon ci buur yi. waaye moom ak li mu ànd ak loolu lépp dafa bàyyi léppam xam ne loolu lépp day li ko ëpp njëriñ mooy jéblu ci kanamu sëriñ boo xam ne bu ak suñu borom la bu mën a xitlee ci àddina ak alaaxira. moo tax mu bàyyi loolu lépp topp Cheikh Ahmadou Bamba. ba bi mu dikkee ci moom dafa bàyyi mboolem lu mu xamoon, bàyyi mboolem lu mu amoon topp Cheikh Ahmadou Bamba ne ko dan. kooku mi maam Cheikh Ibrahima Fall doon sang boo xam ne keroog bi mu gane jamono nee nañu soxna waajuram bu jigéen di soxna Seyni bu Njaay lam wax mooy andi naa mbir ci lam ji, lambu lislaam andi naa ci mber. loolu la soxna maam Seyni bu Njaay waxoon. kon mber moom mu wax ma doon juñ nag yaakaar naa ba mu koy juñ yàgg na, waaye léegi àddina bépp tëj nañ seen bët ci mber moom mu doon juñ muy maam Cheikh Ibrahima Fall. mu doon koo xam ne liggéey ak jaamu suñu borom ci la nekkoon lu jiitu mi gisee ak Cheikh Ahmadou Bamba. kon aw askanam ñu mën alquraanu karim lañu, ñu déggoon seen diine te di ko jàngale, amoon ab cer ci wàllu àddina. waaye dañoo bay lépp, dafa bay lépp jébal Cheikh boppam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. kon fa loolu itam li dañ ci déggee ba léegi ne kon àddina kese doyul. bu nu àddina kese doy suñu boom du wàcce kenn kuy xitlee, ndax àddina moom noos gu waaye bëgg rek mu ngi ci àddina, baneex bu waaye bëgg mu ngi ci àddina. kon loolu moo ne xamante kon ab cërëb àddina kese doyul, cërëb àddina kese doyul, dañ koy boole cërëb alaaxira, ndax alaaxira mooy kër gi wéy, mooy kër gi sax. yaakaar naa kon ñu teg foofu rek bismillah. barakallah, jërëjëf oustaz. leer na ci ñu xam ne Cheikh Ibrahima Fall ñooy ay way juram. Cheikh Ahmadou Rokhaya Fall wax nga ko léegi ak maam Seyna bu Njaay. ñoom ñaar nag buñ leen tuddee rek danañ xam fu ñu bokk. kon ñu xam ne ay dameel lañ, dañ daan moom Kajoor ak Bawol. kon Cheikh Ibrahima Fall ci yax bu rëy la bokk nañ koy waxe waaye leeral nga itam ne way juram di soxna Seyna bu Njaay bi Cheikh Ibrahima feeñee wax na wax ju rëy, ndax nee na andi naa mber ci jamono. waaye nag dolli woon na ca fa muy bàkkoo day moo ma jaaxal, mber mi fan lay bàkkoo moo ko jaaxal. waaye yaakaar naa aw bàkkam ak fa mu ko defee fes na, danañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. kon Cheikh Ibrahima Fall noonu nga ko waxee it diggante Njàbbi ak Njari Njaay foofa la feeñee. loolu itam buñ koy wax day wone ne rek fu jamono tollu war nañuy mën a waxtaane loola ba ñu xam ne nii la demee woon, ndax ñiy critiquer daa bari. xam nañ ne ni nga waxee at moom yi mu feeñee muy 1856 nga xam ne mook Cheikhul Khadim ñetti at lañ màggante ci zahir. loolu lu am solo la itam ci ñu koy delloosi, ndax taarix toujours bu wuutee itam wuutee suñ ko waxee day tax boroom xel yi buñ ca jàngatee kenn ku ne dana am loola doy nga jël ko, moo waral wuute gi dara nekku ci. jërëjëf oustaz, foofu leer na, wane nga ni itam ku jàngoon alquran la, jàng xam-xam ba xam lu doomi soxna war a xam, kon nekku doon ku xamut. loolu dana gën a leer sax ci biir waxtaan wi incha allah bu ñu sooboo. kon mel na ni li nga jot a tënk am na solo, waaye nag ñu xam ne noonu nga ko waxee
sëñ Fallou daa mës a am naar bu ñëw ci moom di waxtaan ak moom ne ko Mbàkke xam-xam de mënta ñàkk. sëñ Fallou ne ko waaw ndax ku bëgg dañ ak réer di nga jàng. mu ne ko jaamu yàlla mënta ñàkk. mu ne ko waaw ku bëgg a texe ëllëg di nga nangoo jaamu yàlla. mu ne ko liggéey mënta ñàkk. sëñ Fallou ne ko waaw ndax ku bëgg teraangay àdduna it di nga liggéey. mu ne cel jàpp ne foofa la yem. sëñ Fallou ne ko waaye doyut de. mu ne ko nag lu tax nga ne doyut laa bëgg a xam. sëñ Fallou ne ko xam-xam doyut ndax nit bu jàngoon boo wonu lef mën nañ koo booleeg xam-xamam boobee toroxal. nit bu doon jaamu yàlla bay dem xarasaka ñëw mën nañ koo booleeg jaamu yàlla am googee toroxal. nit bu amoon ba géejal teewut mook am amam boobee yépp mën nañ leen a boole toroxal. daal di ko ne nag li tax ma ne la doyut laa la bëgg a wax mooy ak taalibe moo mënta ñàkk. ndax ak taalibe mooy yar ak i teggin te yar ak i teggin duñ ko boole kenn di toroxal. kon loolu mooy wane ne Cheikh Ibra Fall fu nit di eggoon na fa ci xam-xam waaye ci yax bu rëy muy askan wu kawe waaye ña ko war a yar itam yar ko ndax ay way juróom a ko yar te kon jéggaani wu daraam. loolu buñ ko xoolee danañ xam ne kon la mu ñu joxoñ rek foofa la yëf ya nekk. kon nag dañuy ñëw ci noonu nga ko waxee bi mu xamee loolu yépp mel na mu war a mel bokk fa mu war a bokk am loo xam ne mënu koo ñàkk nag naka la def ba yëgg ne Serigne Touba du kuñ mën a ñàkk. mu tàmbali nag di ko gëstu fi mu jot a jaar ci gëstu bi ba ni mu gisee ak Serigne Touba foofu lañ bëgg nga ñëwal ñu oustaz bismillah. kon bismillah maam Cheikh Ibrahima Fall ak jaamu yàlla am lu jiitu muy gis ak Cheikh Ahmadou Bamba ak fu mu tëddoon ci boroomam. xam ngeen ne moom dafa doon Cheikh Ahmadou Bamba bu baax doon ko saahir doon ko ci baatin comme ni Serigne Touba doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam noonu la doon ne Serigne Touba. Serigne Touba buñ dee jàng ay binam dañuy gis mu wax ne jaamu naa suñu borom ba àgg ca suñu borom te jaaruma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bi mu àggee ci suñu borom da koo depp nekk demal ci Muhammadu Rasulullahi mu àddila ci man. mooy waral ñaari dalani yàllaahu yooyu yi ngay dégg mooy dalani yàllaahu ala muhammadin wa qaadani muhammadun li samadi ak dalani yàllaahu ala llaahi bila taxarurin wa mari taqabbala. moom maam Cheikh na tam noonu la meloon ndax bi muy jaamu suñu borom daana fanaanee naafila ba asamaan set di jaamu suñu borom ngir bëgg a jege suñu borom ak àgg ci suñu borom. dem bu am cer boo xam ne kenn amu ci kaw suuf ku dul Cheikh Ahmadou Bamba lu jiitu mu gisee ak moom kon moom ak jaamu yàlla moom natabli wuñ ko. waaye comme ni ko waxee rek moom la ko gën a amal solo mooy liggéey waaye bi mu jaamu suñu borom itam nee na bu asamaan setam bu doon jaamu suñu borom ba fajar jot suñu borom di koy won mboolem maqaamay góor yi ci kaw suuf. ci lay xamee ne kon garab moom bu la sotul dina mën a may ker. wax na ne bu doon day bind comme ni Sëriñ Tuubaa binde dana bind moom itam ne suñu borom moo ko tegtal Cheikh Ahmadou Bamba suñu borom moo ko tegtal nekk demal Cheikh Ahmadou Bamba. jamono bu nekk kenn rek lay woyu te jamono ji Ahmadou Bamba rek laa woyu moom xam na fi mu aw. ci jamono jooju ci lay xelam yëpp ak xalaatam nekk ci nu muy def bu gisee si Ahmadou Bamba. am na sax ay wax yu bari yoo xam ne xew na ci waaye Cheikh Moussa Ka itam moom nit ñi na ci lu leer nga xam ne daana liggéey guddi ak bëccëg di jaamu suñu borom guddi ak bëccëg ngir nam gu mu nam suñu borom ak xeer gu mu xeer ci ak suñu borom. bi nga xam ne def na noonu moom ko tëdd ki maam Cheikh Ibrahima Fall nee nañu mu jóge ci àll bi liggéey bu ñëw toog ci genn garab di noppalu ànd ak jenn rakam ju ñuy wax maam Sali Fall. bi ñu toggee di noppalu ci genn garab am ñu wax ne garab ak Dakar la am ñu ne garab ak géej lañ toog waaye maam Sali Fall moom suñu borom boo ko boole ko ci góor yu mag yi nga xam ne su moom dafay damay kas ko alxuraanu karim def wax ne amul lenn lu ne ci kaw suuf lu dul ni loola mu koy sabal suñu borom. waaye moom suñu borom may na ko bëti xol ba nga xam ne lépp luy sabal rek bu jàkkaarloog moom dana dégg sabal gi muy sabal ci la jàkkaarloog gën ñax gu salguuf ñax gi sabal suñu borom nee na mu dégg ci ñax googu sabal gi muy sabal suñu borom mu dégg ci ne sangub jamono feeñ na te balaa mbiram kenn di baax àddina ak alaxira faw yéen ñaar yow maam Cheikh Ibrahima yaag Cheikh Ahmadou Bamba moom mu ngeen gisee. nee nañu keroog goppam bi mu yoroon moom la dam sànni ko dugg ci àll bi di wër Cheikh Ahmadou Bamba. sànni gopp ba dese yet wi def ko nganaay loolu itam ñu ngi koy misaaleeg Seydina Omar boo di jàng taarix Seydina Omar radiyallahu anhu
keroog bi muy wer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko taxoon a jóg mooy gadu jaaseem dem faagagal ko kon foofu itam da nga xam ne Maam Cheikh Fall moom bokkul ak kenn ci la tasee ku ñuy wax Nuaymu mu ne ko fan nga jëm ya ibnal Xataab ila ayna anta saahib fan nga jëm ya ibnal Xataab yow doomi Xataab ji fan nga jëm mu ne ko damay dem ci Muhammad rey ko mu ne ko tax mu ne ko bu dafa taqali mbiram Xuraysin bi nga xamee ne jamono jooju Fatimatu di rakam ak Saïd borom keram dugg na ñu topp Muhammad ci lislaam moom mu gëdu jaaseem parce que dem rey leen ci la ko kooku wax ne balaa nga dem ci Muhammad di ko rey dama ci sarak Fatimatu ak Saïd borom keram ñu ngay topp Muhammad mu daal di dem bi ñu demee fekk na Xabaab ibnu Ardi leen jàngal alquranu karim taaha ma anzalna alayka alquran tasqa ila taskiratan liman yaxsa bi ne ko jàngalee foofu Seydina Omar yi dugg si bi Seydina Omar dugg si ci la ko Saïd yegg Fatima daal di jël kay daal di ko lem Xabaab ibnu Ardi daal di lem ci biir néeg bi mu dikkee ne leen lan mooy ngunu ji ma dégg ngeen di ko wax mu ne ko maa sami'ta seen déggoo dara mu ne balaa ah kay dégg naa ne yéen déglu ngeen ba yéen a ngi topp Muhammad histoire bu gudd la waaye wetu Maam Cheikh Fall boobu mën nga ko misaal ak jaasi Seydina Omar jooju keroog bi nga xam ne mu ngi dem moom Maam Cheikh Fall topp yoon wi dem ba dem kër Sëñ Tayba Ndakaar ndax bu mu mos a dégg rek ne mbirum suñu borom nga dana dafa àgg ba xool ndax yow yaay kii mu yóbbee wala déet bi mu àggee Tayba Ndakaar jaayante ak Sëñ Tayba Ndakaar di ko liggéeyal liggéey na fa diir bu xaw a yàgg waaye bi mu demee ba ni ko ne kii kat du Cheikh Ahmadou Bamba ndax Sëñ Tuubaa xamaloon na ko tegtal yi nga xam ne bu ko gisee dana mën a xam ne mooy sangub jamono waaye nee na bokk na ci la ko Sëñ Tuubaa xamaloon waxoon na ko ne Sëñ Tuubaa waxoon na ko ne bu ñu demee ca Daaru Duniya nag may xamee mooy samay doon yëpp ay wali yu la ñu doon góor ñi ak jigéen ñëpp a yem ñëpp ay wali yu la ñu doon nee na bokk na ci li ma jëkk a tegtal ne Sëñ Tayba Ndakaar mi du ki may wer nee na ma gis naa doomam jigéen yoo xam ne bokku ci saalihaat yi ci laa jëkk xamee ne kon kii du ki may wer ndax ka may wer waxoon na ma ne ay doomam yépp yu góor yi jigéen yi ay saalihaat la ñuy doon mu liggéey fa diir bu yàgg boobu bu suñu borom dogal moom Sëñ Tuubaa yebbal Sëñ Adama Guèye ak Sëñ Maxtaar Touré nga gis ne ni ko Sëñ Musaa Ka nit lee ca jasaw sakor ba mos nay xibaar ak jébloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe suñu borom moo ko tegtal loola tegtal ko nag yoon wa ab murit di aw baraw pexem marit ba am ngarim bari murit Sëñ Touré di tax-taxi bi Sëñ Tuubaa yebalee Sëñ Adama Guèye ak Sëñ Maxtaar Touré ñu jëm ci Lat Joor am lu leen Sëñ Tuubaa yooni wan nee na ñu am mbaar la leen liggéeyal Sëñ Tayba ñi am ñu wax ne néegub cakar la woon waaye itam bi ca kaw mbaar ma la nekk seen ci ginnaaw kër ga bi mu leen xoolee la gis leer ak Cheikh Ahmadou Bamba ci ñoom xamatul nu muy def amatul sago ci la gaaw wàcc mbaar mi dajeek ñoom ne leen fu ngeen jóge ñu xamal ko ne que ñun kat suñu kilifa gi ñuy wax Ahmadou Bamba moo nu yebal fii ci buur bu Lat Joor mu ne leen kooku laa soxla bu ngeen deppee jaar bi ginnaaw ñoom ñaar deppaguñu faw mu dem tàggu ci Sëñ Tayba bi muy tàggu Sëñ Tayba ne ko xamal ko ne ko daa bëgg nga ñaanal ma am naa feneen foo mën a dole koo Sëñ Tayba daal di ko xamal ne ko fii de képp ku fa mos a jógee boo demee da koy dole waaye doo dole ko ci keneen ngir Sëñ Tayba fees gi mu feesoon ak àgguma ak suñu borom waaye maam Cheikh wax dafa yéeme daa doon koo xam ne ku du Cheikh Ahmadou Bamba bu tàngee ci dal bu naanee ci dal la ngecc ba nga set te du mandi bi ko Sëñ Tayba waxee loolu mu ne ko xanaa du da nga xëy ne gis ma mu ne ko ah kay mu ne ko kon ñaan ma damay dem Sëñ Tayba daal di ko ñaanal ak njëppite ne ko foo jublu yàlla na fi wiir a jublu ndax yéene ma ko ñaan gi bëggul mu dem waaye maam Cheikh nee na la ci gën a yéeme mooy Cheikh Ahmadou Bamba mii keroog laa xam ne Sëñ Tayba ismullahi al-azam la ma ñaanal ndax Sëñ Tuubaa mii ma jëm mboolem yiw suñu borom yépp a ngi daje ci loxoom te loola danañu ci dikk bi Sëñ Tuubaa nekkee ab tur tànk waxtaan Sëñ Tuubaa fa nga waxtaan maam ko waxtaan maam fa nga waxtaan Sëñ Tuubaa ma da ñàkk bi Sëñ Tuubaa nekkee ab tur tànk ci saaxir dafa ànd ak Maam Mor Anta Sali ca Ndar ci wenn wala yu mag wu ñu wax Cheikh Abdul Qadir Gassama Maam Mor Anta Sali daal di ne Cheikh Abdul Qadir Gassama daa bëgg nga ñaanal ma sama doom ji waaye bi ko kilifa googu xoolee moom Sëñ Tuubaa ci tuutaay bi ak ndawaay bi ak nga xam ne at yi bariwul la mu seere ca moom mooy kii met da ñaanal ndax mbooleem yiw suñu borom yépp a ngi daje ci loxoom kon Sëñ Tayba loolee mu ñaanal maam Cheikh Fall ñaan gu dal la gu nangoo nangu nee nañu keroog bi nga xam ne Sëñ Adama Guèye ak Sëñ Maxtaar Touré def nañu mu ànd ak ñoom ñu daal di wuti nag Mbàkke Kajoor ngir fas yéene gisi ak Cheikh Ahmadou Bamba waaye bokk na ci ay keewaanam nee na Seydina Jibril moo ko wàcc bi nga xam ne ñu ngi dox ci digg àll bi ak ñu Mbàkke Kajoor Seydina Jibril moo wàcc di ko jàngal ak taalube ndax
tegtal ko yoon wa ab murit loolu sëñ Musaa Ka seet na ko moo ko tegtal yoon wi ab murit di aw ba raw pexem marit ba am ngërëm bari murit te dooti ren di tax taxi moo ko xamal ne ko Ahmadu Bamba magi jëm boo demee ni ngay nekk ak moom bu jamono jooju loolu itam mu ngi ci doon Seydina Omar ibnu Xataab moom fekkoon na fanweeri taalibe ak juróom-ñeent waaye ba mu dikkee moo leen met li lim ba ñeent fukk Seydina Omar ibnu Xataab am na ñoo xewlu nga xam ne bi muy dox bu jub Mbàkke Kajoor Seydina Jibril moo ne cepp sol mbaxaneem curi cara mooy mbaxaneem Baay Faal ak kaalaam sol dali batam di dox feere ko kanam maam si topp ci kawam sëñ Adama gi ak sëñ Maxtaar Ture gisuñu ko maam si rek moo koy gis moo ko ne bés bu ñu demee ci Cheikh Ahmadou Bamba noo gis ma def na nga ko def Seydina Jibril jiitu maam si topp ci kawam nee nañu bi muy dox ba dugg Mbàkke Kajoor Seydina Jibril dafa summi mbaxaneem yoroon maam si tam summi mbaxaneem Seydina Jibril jël kaalam laxas ci ndigam seen maam si daal di jël kaalam laxas ci ndigam loolu nag jaaxal na sëñ Adama gi ak sëñ Maxtaar Ture ndax naaj bu tàng la woon naaj bu tàng lañu doon dox bi mu sumee daal yi ñu gën a waaroo naaj wu tàng wi kenn ku ne bëgg a amee daal ba di ko doxee mucc ci naaj wi yow nga amee daal di ko sumi loolu jaaxal ndax xamuñu li mu war a andi xamuñu li muy dox bi mu diggee biir Mbàkke Kajoor Seydina Jibril tamli nee na maasura ne keroog laa jëkk a dégg malaaykatul muqarrabiin di jiin si ni xëy ca ko asamaan ndax ñaar ñi nga xam ne ñoo war defar jamono ndax yàlla ñi léegi ñu gisee ba jaami seen borom yépp mucc ñu jiin seen xen ya nee nañu ku fa jëg genn lañ doon teg ku fa jeg genn mu ne xanaa fee kenn dafa nekkul waaye am na wax comme ni ñu ko waxee fanweer taalibe ak juróom-ñeent ñoo fa nekk waaye nañu war a nekk sëriñ bi lañ xamul moo tax suñu boobu limbaale wu leen mu mel ni kenn nekku fa bi mu dikkee moo xamle nii la ñu war a nekk ak sëñ bi nii lañ ko war a toppee cër bi lañ ko war a jox fii lañ ko war a tegg moom maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy dox bu dugg ci biir daara ji Seydina Jibril te commencé di raam moom itam mu commencé di raam lan lay gën a niru ab dof ndax ñoo loolu xamuñu ko ñu gën a jaaxle avant ñu dugg ci biir di gisee ak sëñ Tuubaa ci la ñuy waxtaan seen biir ñoom ñaar daal di nekkoon ginnaaw kii kat daa mel ni yaramam neexut te kattan gii mu amee nii te sëriñ bi amul kattan kon nañ ko bay ci biti bi ñu duggee sëñ Tuubaa bokk fulkul masoon dajeek ñoom ana ki ngeen àndal ñu ne ko Mbàkke yi daa mel ni ànd nañu koo xam ne yaram daa neexut mu ne kooku laa soxla wooxaleen ma ko ñu gën daal di ko woo mu daal di sukk booti omi suuf taggu ak sagom ne jàkk ñoom ñaar kenn ku ne xool sa morom kenn waxut ba mu yegg sëñ Tuubaa ne ko ndongo li lan muy siire mu ne ko ak suñu borom mu ne ko man kat bu ma xamul suñu borom nekk dama fekk fii ndax fu ma nekk topp suñu borom moo fa bay mu ne ko nag damaa topp tànkam suñu borom ba mu di sa kër gi gis moom genn su moom rek ama yitteel nga xam ne li mu jaayante woon ak sëñ Tuubaa gaa di ko gaaral mboolem arkaanul xamsa nga xam ne ponk lislaam yépp la ko sëñ Tuubaa gaaral moo xamal ko ne loolu taxu koo jóg li ko tax a jóg daal mooy liggéeyal sëriñ boo xam te nii waxtu giseek moom sëriñ boo xam ne ba ak suñu borom lu jaam sa taq-taq ak lu mu bari bakkaar bu sooba ci yaram set wicc ba mel ni mos da bakkaaru sëriñ boobu lay weer pour liggéeyal ko wax yu bari am na ci waaye moom la ko gën a yiteel la ma waxoon ak sëñ Tuubaa yiteewu ma soxlawu ma dara innama hamillahu wa daral axirati gërëm na la jox la sañ-sañ ngay fal di fale ku la neex jar nga kañ yàlla gërëm na la jox la sañ-sañ Seex Ibra Faal yàlla gërëm na la jox la sañ-sañ ngay fal di fale ku la neex jar nga kañ yàlla gërëm na la jox la sañ-sañ Seex Ibra Faal yow la sëriñ bi tan def la jawriñ addina ak alaaxira yow ku lay bañ yàlla gërëm na la jox la sañ-sañ Seex Ibra Faal yaa ñag bi Seex Bamba ñag muridiye waajul ñag bi ñaq yaa moom ruuye ñag muridiye ñag muridiye Seex Ibrahima Faal yow la di jébbal sunu mbir ca bés ba
sunuy bakkaar te onu Bamba sunu mbir yëpp ca bés ba faral sunuy bakkaar Seex Ibrahima Faal am nga maqaama yaay borom teranga kenn waru la bay yow amoo yaranga yaay borom teranga yaay borom teranga abay maam si Njaay am nga maqaama yaay borom teranga kenn waru la bay yow amoo yaranga yaay borom teranga yaay borom teranga Seex Ibrahima Faal am nga Yàlla ak yónneen ak sëriñ be am gaa yu baax yi doora ñëw ci dundu be ak sëriñ be ak sëriñ be Faal Xaliilulaahi yaay xaritub Yàlla ke Sidina doom jaadi Ismaayila yaay xaritub Yàlla yaay xaritub Yàlla daa bay maam si Njaay yaa man rijaalulaahi yaay fanaane ca pey Yàlla yaay durus Qur'aane yaay fanaane yaay fanaane daa bay maam si Njaay yaa man rijaalulaahi yaay fanaane ca pey Yàlla yaay durus Qur'aan Seex Ibrahima Faal daa bay maam si Njaay daa bay maam si Njaay am nga maqaamatu rijaalillaahi boole seen ngeneel yaa hindalaahi rijaalullaahi rijaalullaahi yaa hindalaahi mbokk Sénégal mbokk àdduna bi rawatina mbokk Refane menuiserie Ngom et frère waa kër Serigne Mad Sila nekk diwaanu Refane Samel Ngom képp ku bëgg lu baax muy lal armoire coiffeuse ak an nañu bëgg lu baax kaay leen xool yi xeetu lal yi xeetu armoire ay coiffeuse yu am classe ay angle ak ay porte waaye am ay fenêtre am na ñu defare ko ci ay bois yu wuute xoolal ma bii lal ñu defe ko bois rouge dama ne jëlal bële nga xam ne dibitu lañ ko defaree waaye man bi ma daaneel mooy bois fraqué bi
waaye seen menuiserie Ngom et Frères yemul foofu day defar ay porte ay fenêtre yu am classe yoo xamee ne amul fenn ci Sénégal. wante dama ne yéen mbokki menuisier yi nekk diwaanu Refane ak li ko wér soxlaatul ngeen di dem fenn di wuti bois wala ku leen ko daggal lépp am na seen menuiserie Ngom et Frères waa kër Serigne Madi Sylla Ngari. Serigne Madi Sylla yemul foofu soo fa demee di nga fa fekk ay xeetu bois yu wuute lu si mel ni ay bois rouge débutant fraqué waaye yemul foofu di nga fa fekk ay planche ay contreplaqué ay châtain ak li nga xam ne mooy ay tirant. yéen ñi nga xam ne da ngeen amoon jafe-jafe dagg seeni bant jaratul dem fu sëri su ngeen ñëwee ci menuiserie Ngom et Frères am na fa xeetu machine yëpp mu nga fa. waaye yow mi nga xam ne sa xew daf la bett doxantul ndànk ci menuiserie Ngom et Frères di nga fa fekk ay xeetu lal ay armoire ak ay coiffeuse yoo xam ne dañ ko defar ba pare nga choisir bu la neex mu jaay la ko ci ay njëg yu xéwale te loo ci xamul menuiserie Ngom et Frères day doxantu ba sa kër montel la ko ci noo ko bëgg. kon képp ku bëgg lu baax mën nga doxantu ndànk ci menuiserie Ngom et Frères waa kër Serigne Madi Sylla nekkee feese diwaanu Refane Samel Ngom mën nga leen woo ci 76 578 18 18 76 578 18 18 wala nga woo leen ci 77 559 12 16 77 559 12 16 77 559 12 16. من يصيمني من درر